mottali kii rek incha allah yéen a ngi dégg bu baax yéen a ngi dégg Kalian ok kalian. ay ca bismillah ok kon ñu eggale buntu yi rek te daal di yeewee ko incha allah kon ñoo ngi woon ci leeral faratay tiim war a jàll kon ci sunna yi lim doon wax ci faratay tiim tamit mooy leeral na ne waaw fa xam nañ farata yi ba noppi kon wax nañ tamit sunna yi mu leeral ne sunna yi ñetti sunna kese la voilà ci farata yi lay ñamal astaghfirullah maa ngi jégalu ok kon farata yi sëriñ bi leeral ne tiim juróom-ñetti farata rek la am mooy yéene ji mooy barab bi nga koy defee mu nekk barab bu laab soo koy def mu gaaw dóor bu njëkk bi farata la masaa sa xar kanam masaa say loxo ba ci sa tikku jara tiim gi tamit nga jokkale kook jaamu yàlla gi nga war a def bala ngaa tiim nga xaar ba waxtu wi nga bëgg a tiimal jot loolu mooy farata yi sunna yi tamit mu ne ñett la sunnanuhu salaasun ñetti sunna rek moom la tiim am ñetti sunna yooyu tiim am nag ba ca njëkk mooy tajdiidu darbatin maanaam xam nga booy tiim ak jàngoon nañ ko acte bi ngay njëkk a def mooy da ngay jël say loxo dóor ko ci suuf daal di masaa sa xar kanam daal di masaa say loxo léegi nag foofu su la neexee nga continuer enchaîner masaa sa avant bras waaye bu la neexee tamit nga tegaat sa loxo ci suuf pour masaa avant bras bi tegaat boobu ngay tegaat sa loxo ci suuf nag loolu tamit ci sunna yi la bokk loolu moo tax mu daal ne tajdiidu kat darba mooy yeesal dóor ci suuf gi maanaam rëpp ni ngay posé waatee sa paume bi ci kaw sur la terre wala ci kaw pierre bi wala ci kaw neige bi loolu deuxième fois boobu nga koy def loolu ci sunna yi la bokk premier bi mooy farata deuxième bi sunna la léegi loolu lay leeral ni sax dóor boobu lay leeral maanaam posé boobu ngay posé say loxo ci kaw fi ngay tiimee mu daan ne waxiya lil yadayni maanaam moom ay loxoo koy def naka noonu tamit summa masxuma zaada alal kuuayni daa tayammuma maanaam masaa say loxo ba ci sa tikku jara ba fi ngay takk montre bi loolu farata la waaye nag avant bras bi li ciy dolli ko noonu ba ci cou bi loolu ci sunna yi la bokk loolu moo tax mu ne lu dolliku ci kii bi rek la main lu ci dolliku rek te li ci dolliku mooy avant bras bi nee na loolu lépp ci sunna yi la bokk mu daal ne nag loolu mooy sunna yi waaye daf ba pare daal di la koy tere daal ne la nag daa tayammuma mooy na nga bàyyi tiim mustaghniyan anhu bi tuxril maa i te nga doyloo ndox mu laab di ci jàpp in kunta za sixatin su fekkente ni bi wér nga amoo benn jafe-jafe pour utiliser ndox laa zaddaa yi waxuma nag ki nga xam ne dafa am jàngoro kon sëñ bi dane soo xamee faratay tiim ak sunnay tiim ba pare nag na nga moytu tiim bu fekkente ni bii wér nga te mën ngaa jëfandikoo ndox amoo ci benn gànt te am nga ndox su boobaa moom loo ko mën a moytu rek moo gën na nga doyloo njàpp mi rek bu fekkente ni bii wér nga su fekkee wéroo nag taxoo may wax wala sax nga nekk aw kunta zama in bi uzrin wala sax xëy na wér nga waaye nag danga am ngànt ba mënoo am ndox xëy na am nga ngànt ba mënoo am ndox su boobaa fatturaabu hiina izin xalafahu fa sawaab mu ne su boobaa nag moom suuf see fi sës mooy wuutu ci ndox mi ci yow su boobaa mën nga koo daal di jëfandikoo kon na nga bàyyi xel loolu kon daal tiim moom bala nga koo def rek dangaa dem ba sës nag mën naa nekk feebar mën naa nekk ñàkk am ndox goo xam ne koñ bi yépp robinet yépp tëj nañ bala nga fee jóge bay dem quartier sàngam pour am ndox diggante bi waxtu wi dina jeex kon xëy na mënoo ko fa ndox ma nekk daa sori pour nga am ko te amoo menn pepp ndox ci biir kër gi su boobaa kon jàpp wàcc na la mën ngaa tiim wala sax xëy na robinet yaa ngi xelle waaye nag am nga tawat joo xam ne soo jàppee tawat ji mën naa yokk wala boo jàppee mën na laa indil tawat su boobaa tamit may nañ la nga tiim kon bi mu noppee ci loolu nag mu daal di ñëw ci woor weeru koor le jeûne
woor weeru koor tamit daf ñu caa wax li ciy farata ak li ciy sunna rek siyaamunaa lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatunaa wukufanaa an muftiraat li wajhi baaxin mut'imin bi tayibaat loolu mooy farata yi nee na woor faridataani fardun mooy benn farata faridataani mooy ñaari farata kon ñaar nee na woor ñaari farata la am ñaar kese la am kon faratay koor ñaar la ba ci moo tax mu ne bila ziyaadatin wala nuqsaanin amul yokk amul wàññi ba ci njëkk mooy mu niyatu naa mooy yéene sunu yéene kon intention de jeûner kañ ngay yéene nag mooy bu fekkee weeru koor la te moom lay jàng ni weeru koor moom guddi gi njëkk rek man ngaa daal di yéene fas yéene woor weer wi yépp su boobaa doy na sëkk jarut ngay def guddi gu jot nga naafi nga kii nga daal di nga yéene waaye guddi gi ngay njëkk naafi laa rek guddi googu nga yéene woor yéene jooju mënta ñàkk ci koor gi soo ko deful koor gi du baax yéene nag waxoon naa ne mooy loo xam ne danga koy fas sa xol jarul sax ngay prononcer ay baat wala ñu di la dégg waaye fas ko sa xol rek yow nga xam ne da ngay am yéene intention ne fas naa yéene woor weeru koor wi ba mu jeex soo ko defee loolu doy na moo loolu tamit moo cay farata wa kuffanaa an muftiraat moytu lépp loo xam ne mën naa dog muftir mooy loo xam ne mën naa yàq koor rek lépp loo xam ne mën naa yàq koor tamit nga moytu ko kon di moytu lu yàq koor loolu farata la diggante lekk ak naan ak sëy ak yooyu yépp ak lu la ca mën a yóbbu rek nga di ko moytandi ko loolu ci farata yi la bokk kon moytu luy yàq koor li wajhi baaxin mut'imin bi tayyibaat ngir jëmmi ki nga xam ne mooy joxe ñam wala xéewal yu tey maanaam ngir jëmmi yàlla rek la bëgg wax kon moytu luy yàq koor ngir yàlla loolu farata la masnuunuhu ay sunnaam salaasatun ñett la indal labib ca boroom xel ma maanaam imaamul awfi rek kon lim bëgg a wax rek mooy masnuunuhu salaasatun indal labib selon imaamul awfi selon le cheikh imaamul awfi na ngeen xam ne sunnay koor salaasatun ñett kese la ñett trois ñett yooyu nag taajilun al futuuri mooy teel a dog min baadil xurub ginnaaw bi jant bi soowe maanaam teel a dog sunna la waaye teel a dog goo xam ne nag yaa ngi ko def ginnaaw bi jant soowe ba pare parce que bu jant soowe ci la dog di jot kon dog gi gën a jege sow ak jant bi mooy dog gi gën a baax léeg-léeg nga gis koo xam ne ak xëram ci jaamu yàlla sax dana tax day xaar ba dem julli ji ba ñëw soog a dog déedéet waaye fu waxtu wi jotee rek yow dogal dog nag mooy rupture maanaam fexe ba dara dugg ci sa biir gémmiñ luy wane ne yow sa koor dog na su boobaa mën ngaa def loolu ba noppi moo xam da ngay lekk tàndarma wala da ngay naan café wala da ngay nangam defal dara daal luy wane ne dog nga soog a dem nag julli jeeke yëf dog ak ndogu bokkut waaye dog lañ digle dog mooy farata ji léegi sunna ji nag sunna si nag mooy nga teel koo def kon fu jant bi soowee rek nga daal di dog loolu ci sunna yi la bokk moo tax mu ne min baadil xurub ginnaaw bi coucher du soleil amee ba pare nag nga daal di dog wasaan yi deuxième bi ñaareel bi mooy taxiiru suxuur yéex a xëdd laylan ci guddi gi yéex a xëdd tamit ci sunna yi la bokk waaye yéex a xëdd kañ nga koy def doo ko def fajar waaye ci guddi gi nga koy def maanaam avant waxtu jàpp di jot waxtu wi ñuy woor avant muy jot sa dog lu mu gën a jege waxtu woowu rek sa xëdd boog lu mu gën a jege waxtu woowu muy gën a baax ndax xëdd ci sunna yi yonent bi gënoon a fonk ci la bokk doonte da ngay naan guuxum ndox wala lekk benn tàndarma sax def acte bi rek wane ne def nga sunna loolu dañ koo bëgg ci weeru koor boo wooree boo dee woor kon yéex a xëdd layelan ci guddi gi yéex a xëdd ci guddi gi bu ñu waxee ci guddi gi nag mooy rek mooy avant fajar di jot rek avant fajar di jot nga daal di koy waxeeti nga daal di xëdd loolu sunna la saalisuha kaful lisaani xawlan ñetteel bi mooy fekk saw làmmiñ ba doo wax ju amul njariñ loolu sunna la waxul wax ju xaraam de waaye wax ju amul njariñ la wax ju amul njariñ mooy loo xam ne xëy na bàkkaar nekku ci sax waaye tamit amul la njariñ ci àdduna ak alaaxira loo mel ni sketch yeeg théâtre yeeg nangam yeeg yooyu sax xëy na léeg-léeg mu ëpp waaye am na ñoo xam ne masalan
dañuy seet loo xam ne ci la ñuy dàqee koor daal donte loolu mën naa bañ a nekk aram lu aram waaye bu fekkee amul njariñ rek bu dee ay caaxaan la ay futilité rek daanaka jarut kii jarut di ci dugg nga di ngay moytu lool ci sunnay koor la bokk. ñetteel wala ñeenteel bokk ñeenteelu ponk lislaam bi mooy zakat azaka tamit am nay farata am nay sunna ama zakatu fal faraidu laha tuaddu arbaan moom nag ay farataam ñeent la kon azaka lu war la ab jullit lu war la ci ab jullit mu di ko génnee at mu jot bu matee nisaab bu amee nisaab jàngoon nañ ko azaka moomu nag am na ay farata am na ay sunna farata yi moom ñeent la ba ca njëkk mooy yéene dangay koy gis toujours rek jaamu yàlla yépp intention bi moo ci ëpp solo boo yéenee ba pare nag ba ca topp mooy tamaamu xawlin mooy na mat at kon at mi sa ñëw cee génnee asaka ñaari yoon ñetti yoon boo xësee génnee asaka benn yoon at mi leneen loo génnewaat xëy na sarax lay doon waaye du tudd asaka moom kon at ba at nga koy def tamaamu xawlin na mat at wa tamaamu nisaabiha na mat nisaab mooy sëy bi nga xam ne bu ci eggee rek dañ naan lii kat génnee asaka war na ci xaalis wala ci mbay adamu naqalin za tamaam adamu naqalin mooy bañ koo tuxal asaka ji nga nekk fii génnee ko am ñu ko yelloo nga jóge fi dem ba dëkk sàngam ngir yóbbu fa asaka ji loolu dañ koy tere mu daan ne kon loolu mooy faratay asaka kon boo koy def rek na nga ci bàyyi xel loolu na nga ko yéene na mat at na nga am sëy bi na nga ko bañ a joxal mu jëmut fu kenn xamul noonu la amee tamit ay teggin ay sunna ba tey rek mooy teggini asaka nag sëriñ bi nee na summa laha qad zakaru aadaaba salaasatun tuxassilu thawaaba nee na asaka de am na ay teggin yoo xam ne dañ koo lim mu nekk ñetti teggin yoo xam ne booy génnee asaka danga ko war a bàyyi xel ñett yooyu mooy wa hiya tibu nafsi fiha summa an takuna min wasati maalin xaysu an wa hiya ñoom teggin yooyu ma lay wax tibu nafsi mooy na nga ko def ci sa teeyu bakkan maanaam asaka boo koy génne danga ko war a génnee ci sa sago sa teeyu bakkan bul dem ba àgg ñu la koy forcer parce que obligation la soo ko defut yoon dafa war a dal sa kaw forcer la nga génne ko kon nag ki koy def ci teeyu bakkanam kooka mooy li gën loolu ci aada bi la bokk ci teggin yi la bokk ba tey tamit su ma antakoona min wasati maalin mooy na nekk ci digg alal ji buñ ko waxee mooy exemple boo bayee ba mbay mi ba nga récolté war cee génnee asaka parce que boo récolté mbay mi léeg-léeg mbay mi day am lu baax lool am lu bon lool nga war koo séparer léegi boo ko séparé jël yi nga xam ne ay saxa ay kiiwut baaxut bëgg cee génnee asaka lool la ñuy tere maanaam nga xam ne day am loo xam ne day am ay masalan légumes yoo xam ne dafa naat lool ak yoo xam ne dafa xaw a lax nga bëgg a génnee yalax asaka loolu dañ koy tere maanaam dafa war a nekk rek juste milieu boobu maanaam bi nga ko génnee rek avant ngay séparer yu rafet yeeg yu ñaaw yi foofu ngay defee sa répartition génnee ci asaka li nga ci war a génne loolu ci sunna yi la bokk mooy na nekk ci digg alal ji troisième bi ñetteel bi mooy asatru anil uyuni xawfa riyaa il mufdi li aybi diini mooy moytu maanaam suturaal asaka ci ngay génne ba bët yépp duñ ci tegu ngir ragal ngistal mi nga xam ne mooy yàq diine wala mooy yàq jëf mooy sooy génnee asaka dañoo bëgg nga def ko ci sutura bëgguñ ñépp xam ko bëgguñ ñépp yëg ko bëgguñ ñépp gis ko def ko ci sutura ki nga koy jox nanga ko jox ci sutura nga xam ne sa digganteeg moom ak yàlla rek lay doon wala sa digganteeg xëy na fi nga jaarale asaka ji ba mu àgg ci moom waaye daal nañ ko suturaal daal loolu ci sunna yi la bokk. 5e pilier ci lislaam mooy aj màkka am nay farata am nay sunna faratay aj sëriñ bi nee na faraidul xajji ladayhim arbaun sëriñ bi nee na 4 la ñeent la sëriñ bi nee na kon faratay aj ñeent la fa niyatul ula ba ca njëkk mooy yéene ala ma yusrahu ci li nga xam ne moom la yoon tëral kon sëriñ bi nee na yéene mooy farata bi njëkk ci aj suma tawaafu lil ifaadati abdi ñaareelu farata bi mooy tawaaf mooy wër kaaba gi saaniyatan laha bi xayri fanadi kon mooy boobooy ñaareel bi kon nee na ñaareelu farata ci aj mooy tawaaf mooy wër gi ngay wër kaaba gi
wa saayuna bayna safa wal marwa thalisuha al maadudi doona mirya nee na ñetteelu sunna astaghfirullah ñetteelu farata ci aj màkk mooy saayu mooy dox bayna safa wal marwa marche am na marche boo xam ne danga koy def diggante benn montagne bu ñuy wax safa ak fu ñuy wax marwa ñaari barab yooyu dox diggante boobu loolu farata la su mal wuquufu li yasmaa bi arafa rabia al arbai kun zal arifa nee na quatrième bi ñeenteel bi mooy am na fu ñuy wax arafaat ca màkka sooy aj màkka arafaat googu boo fa eggee dangaa war a taxaw googu nga fay taxaw farata la ci aj màkka gi soo ko defut kon aj gi du baax mu des sunnay aj sunnanuhu baa un sunnay aj sëriñ bi nee na baa un ata muwaxada min baadi yaa in taxtu laa faw xarsuda nee na sunna yi kon baa la ak yaa nag boo ko boolee mooy 2 ak 10 égale 12 kon li mu bëgg a wax ci tënk rek mooy acte traditionnel yi wala sunnay aj màkka fukk ak ñaar la léegi fukk ak ñaar yooyu daf ko def daf ko séddale ci ay barab maanaam dafa am ñeenti barab yoo xam ne barab bu ci nekk boo fa demee di nga fa def ñeenti yëf ñeent yooyu nag répartition boobu ñeent ak ñeent ba muy 4 fois 4 12 ci ngay amee kon fukki sunna ak ñaar ci aj màkka moo tax mu ne fa arbaun ñeent yi minha ci aj màkka gi yaa ngi koy amee ci la dal ihraam yi fa ngay armalee booy armal am na ñeenti sunna yu fa am yoo xam ne yafaaluha man xajja bi ixtiraami kii aj dana ko fa def ñeent yooyu mooy lan raslun sangu bi ihraamin bu dee armal dafa war a sangu ba noppi mooy sangu farata waaye càngaay li day doon loo xam ne tamit yakunu muttasil tajarrudan anil maxiiti fam tasil maanaam bu sangoo ba noppit sangu gi lam cee teg nga xam ne da koy enchaîner mooy lan mooy deuxième sunna ba mooy na bañ a sol loo xam ne lu ñu ñaw la lu am wëñ loolu moo tax ngay gis ñi aj màkka mel ne ku taraxlaayu xeet bi mel noonu kon dafa bokk ci sunnay aj doo sol lu ñu ñaw waaye lu muy def mooy illaa bi lubsihi isaaratan warida mooy na sol rek loo xam ne day am day couvrir li tàmbalee ci kaw ba ci suuf ak loo xam ne day couvrir li tàmbalee ci kaw jëm ci bopp bi maanaam day mel ne kon day def càngaay def benn làmbaay maanaam couverture lu mel ne kaala xëy du mel noonu ñaar yooyu lay boole mislahuma naalaani raafix man hada naka noonu tamit bu mu sol dàll yoo xam ne daal di der la wala dàll yu ñaw waaye na nekk ay carax loolu tamit ci sunna yi la bokk raabi al arba'i ñeenteel bi selon imaam al awfi mu daan ne raabiatul arba'i inda al awfi radiya anhu man anaara jaw fi talbiyatun jalibatun lil ajri fi sunnatil mushafa'il mabarri ñeenteelu sunna ci aj selon imaam al awfi radiyallahu anhu mooy mu ne foofu dafa wax ne radiya anhu man anaara jaw fi mooy ki nga xam ne moo leeral sama xol yàlla na gërëm imaam al awfi moom mooy rek yàlla na ko yàlla gërëm rek mooy radiyallahu anhu gi ñuy wax nit ku baax buñ ko tuddee loolu la sëñ bi jublu rek léegi nee na quatrième bi mooy talbiya mooy labbayka allahumma labbayka la sharika lak xawma innal hamda wa ni'mata nangam loolu ñuy wax ci yooyu ñuy waxandoo noonu loolu ci sunna yi la bokk booy bu ñuy wër noonu am na nuñ koy waxee nga xam ne dañuy àndandoo di ko wax loolu labbayka jooju ñuy wax sëriñ bi nee na sunna la mu daal ne labbayka jooju nag jaalibatun lil ajri day dolli ab yool ci sunnas ki nga xam ne mooy kañu ràmmuloo muy yonente bi alayhi afdalu salaati wasalaam yàlla na ko yàlla dolli xéewal ak jàmm fi alihi wa sahbil xuril karam defal ko ak njabootam defal ko it ay saxaabaam ñi nga xam ne ñooy gaayu baax yi kon ñeent yi nga xam ne moo njëkk ci aj màkka yaa ngi koy def ca booy armal te ñeent yooye mooy lan mooy sangu ngay njëkk a def naka noonu da ngay sol loo xam ne du am wëñ naka noonu tamit doo sol dàll yoo xam ne dàll der la ay carax rek ngay sol naka noonu tamit da ngay labbayka bi ngay wax ci armal bi yooyu mooy sunna yi ba naka noonu tamit boo àggee ci tawaaf bi foofu it am na yeneen ñeenti sunna mu ne wali tawaafi arbaun minha tuat masyun wa xublatun bi fammin aw biyat nee na wali tawaafi arbaun nee na ci tawaaf am na ñeenti sunna
minha bokk na ci sunna yooyu masyun dox gi ngay dox boo àggee ci kaaba gi di ko wër dox googu ngay dox nee na sunna la kon mënu kon boo ko defee woon vélo wala puus-puus dana baax waaye rek bàyyi nga sunna si mooy nga dox ramru rijaali fi salaasil ula summa duaau fi tawaafi yanjali wala fi salaasil awwali summa duaau fi tawaafi yanjali ramru rijaal mooy ramlu mooy ñukk benn doxin la woo xam ne du egg ci daw te dina romb waaxu kon góor ñi gaaw gi ñuy gaaw loolu góor ñee ko moom sunna soosu maanaam loolu tamit nga xam ne bu ñuy wër noonu dañ koy defee ak allure bu xaw a gaaw boole tamit ñaan gi ñuy ñaan ci tawaaf loolu tamit ci sunna yi la bokk ñeenteel bi nag wa arbaun li sa'yi qublatul xajar isa min al masjid li safa wahar mooy fóon xajarul aswad am na pierre bu nekk foofu pierre noire bu ñuy xajarul aswad fóon gi nga koy fóon loolu tamit ci sunna yi la bokk kon ñeent yooyu moo aju ci sunna yi nga xam ne yaa ngi koy def ci booy tawaaf mu des yeneen ñaari ñeent ba tey saaniyatul arbaa inda al xudwa suuduhu bayna safa wal marwa wa surxatu rijaali fi batni masil waa kay kon góor ñi buñ eggee foofu allure boobu lañ ko war a def lañ ko war a defee foofu la yam léegi wa arbaun li sa'yi qublatul xajar isa min al masjidi li safa zahara mu ne am na ci yeneen yoo xam ne it yaa ngi koy defee mooy ñeenteel bi mooy bi nga xamee ne yaa ngi dox diggante safa ak marwa foofa am na benn doj bu fa nekk woo xam ne danga koo war a fóon doj woowu mooy pierre noire bi ñuy wax xajarul aswad boo génnee ci jàkka ji foofa nga war a dem foofa boo fa àggee doj wi soit nga ñëw fóon ko ak sa directement soo ko manee soo ko mënut nga jël sa loxo teg ca daal di koy teg ci sa bakkan ak sa gémmiñ saaniyatul arba'i indal xudwa suuduhu bayna safa wal marwa mu ne ba tey bi ci topp mooy rek yéeg gi nga yéeg ci diggante safa ak marwa ay montagne la yoo xam ne dox gi dem diggante bi farata la waaye nag yéeg ba ca kaw montagne ba moom loolu ci sunna yi la bokk wa suratu rijaali fi batni masil saalisatul arba'i fi xawli nabil wa suratu rijaali gaawu góor ñi am na benn vallée wala benn xur bu ñuy wax batnu masil moom buñ fa àggee dañuy xaw a mel na ñuy daw rek gaaw googu ñuy gaaw ci sunna yi la bokk sunna bi ci mujj suma taraabiha doona fanat du'aahu fawqahuma bi xayri xat mooy sunna bi ci mujj mooy na fexe ba suy yéeg ci barab boobu na ci boole di ñaan googa muy ñaan ca foofu ca bu yéegee ca kaw safa ak marwa loolu tamit ci sunna yi la bokk kon loolu moo jëm ci pratique yi mu daal di koy defee nag benn conclusion boo xam ne moom la tëjee buntu bi ci wax ki nga loo xam ne day delluwaat ci ka nga xam ne moo doon laab maanaam ki nga xam ne dafa jàpp wala dafa sangu farata wala dafa tiim ba pare bu paree am na lu mu war a wax loolu sëñ bi indiwu ko woon dafa mujjee ci buntu bi mu daan ne ruwiya an xayril baraya anna man ba'da tahaarati yaqulu fil alan ashhadu lil axiri tuftax izan abwaaba jannatin li yanfusa nee na jëlee nañ ci yonent bi wala jëlee nañ ci ngën gi mindeef mu ne ki nga xam ne ginnaaw bu laabee ba noppi dafa wax ca kaw ne ashhadu lil axiri li tàmbalee ci ashhadu ba ca fin ba mooy ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan nangam mooy boo jàppee ba noppi loolu ngay wax rek nee na tuftax izan abwaabu jannatin lahu li yanfusa foofa dañ koy ubbil bunti àjjana yi ngir mu dugg ca min ayyihinna sha'an yadxulu walakin xulfuhum fi zamanil fati mooy mu tànn buntu ba ko ca neex ca bunti àjjana yooyu mu duggee ca na ko ca neexe daan ne waaye nag xulfuhum fi zamanil fatin jëli nee na boroom xam-xam yi moom am nañu gu wute ci
état jamono ji nga xam ne ci lay duggee ci buntu yooyu ndax dafa am ñu wax ne dafa am ñu wax ne bi mu waxee loolu ba noppi rek foofu lañ koy ubbilee buntu yi mu dugg bu ko neexee mu dugg wala foofu lañ koy ubbilee buntu yi bi mu waxee loolu ba noppi ci àdduna am ñu ne déedéet ubbi gi mi ngi doon ëllëg yowmal xiyaam bu teewee ci kanamu suñu borom ci lañ koy ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yooyu yëpp rek mooy ki nga xam ne day jàpp te bu jàppee ba noppi day wax baat yooyu yool boobu la ciy amee daal ci tënk kon foofu la buntu boobu yam sëñ bi nag daal di koy tëjee ay sant yàlla yoo xam ne nag dafay delluwaate ci maanaam jagle yi ko sunu borom defal te may wax nag léeg-léeg dafa indi ci téere bi mu daal ne shakara rabbahul ilahu ahmadu walaysa yanxuuxu azan aw kamadu nee na ahmadu de sant na boroomam te it njàqare wala tiitaange dara du ko ci jege suñu borom defal na ko loolu moom Sëriñ Tuubaa mi njàqare du am njàqare mukk te du am benn jafe-jafe yit nag shakara rabbuhu ala al mustafa alayhi xeyru salawaati al anfaai nee na tamit ahmadu moomu mi ngi sant boroomam mi ngi sant yàlla ci xéewale gi mu ko xéewale ci ki nga xam ne mooy ràmmoo mooy yonent bi yonent boobu yàlla na ko yàlla defal xéewal ak i jàmm ak jàmm nee na minhu sharal baaxi mabia ma kasar walaysa yanhu shaqaawat aw xasad nee na ci barkeb kooku yonent boobu ci la yàlla jëndee ci moom ahmadu mii lam doon jaay te pertu ca dara naka noonu it nee na képp koo xam ne dangaa nar a texee di wala képp koo xam ne dangaa iñaan doo ko jege mukk moom ahmadu moom loolu nag moom lay sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon mën nañoo yem foofu incha allah ci révision bi ci ñeenti ponki lislaam yooyu lenn lu ci nekk la cay farata ak la cay sunna ak li nga xam ne moom ngay waajee julli muy laab ci diggante jàpp ak sangu farata ak tiim ñu jàpp ko bu baax incha allah su ko defee dimanche bii di ñu eggale révision bi ci ni ñuy fayee julli su ko defee xëy na ba ca topp nag ñu soog a xool ba xam na ñu duggee ci mbirum test yi soog a jàll ci troisième partie téere bi mooy al ihsan incha allah asalaamaaleykum jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaleykum salaam jërëjëf Cheikh Abdou Khadir jaajëf taw bi xew. kay sama sëriñ sant nañ la bu baax de macha allah. ok jërëjëf sant bu baax a baax macha allah mbir mi leer na macha allah moom daal kenn amul loo xanaa di la ñaanal rek parce que sëñ Tuubaa ak sax xew. jërëjëf jërëjëf.